Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii ñu nekk aljumaha ji nga xam ne moom lañu yaakaar muy laylatul qadr di ñaan sunu borom liñ ci yaakaar mu dëppalinu ak moom di sant yàlla sunu borom tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne moo jagleel xeetu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu ko soob def ko muy xeet wi gën ci xeet yi waajalal ko ay yoon yoo xam ne su ci jaaree ak i sabab dana am texe tey ak ëllëg yoon ak i sabab yoo xam ne kenn fekku leen ci ñi leen jiitu woon amuñ ko woon moom xeetu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu borom jox ko lu ko soob ci xeeti jaamu yàlla yu baax a baax xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne ñoo gën ci jaamu yàlla yi te ëpp ci ab yool di wéetal sunu borom tabaaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy njobbaxtalu tedd nga fa tedd nga mën a yem rek fa la yem ci tedd nga muy ki nga xam ne sunu borom du bind mukk ku mel ne moom gannaaw loolu mbokk yi ñu bàyyi xel ne weeru ramadaan wii kat mi ngi tàggoo di bëgg a dem tuuti moo ci des soloon ab jant nga mën a wax ne ma ngay lang ca sow ngeen takkaat laxasaay bu baax feddiliwaat ko ci fukki fan yi nga xam ne moo mujj ci weer wii gën cee farlu bu baax a baax te jéem cee wut ab yóbbal boo xam ne danañu jariñ ëllëg te ngeen sàkku ci nag ci fukki fan yii guddig laylatul qadar mu màgg moomu te ngeen farlu bu baax a baax a baax ci di ko sàkku lu ngeen man guddi gu ne rek ngeen jàpp ne moo ko ci moom lay taseel su ngeen ko defee sunu borom mën naa def nga ne liñ ciy denc di ko ci yaakaar ngeen tasee ak moom ngeen xam ne kat taxaw naafila ci guddi laylatul qadar moo gën nga jaamu yàlla junniy weer te loolu day tolloog juróom-ñett fukki at yu tegal lii nag da di li ñuy tuddee cadeau boo xam ne sunu borom moo ko jox xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn nag cadeau bu ko gën a màgg muy laylatul qadr inna anzalnaahu fi laylatil qadr auzu billahi min alsheytaani arrajim bismillahi arrahmani arrahim inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruuhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xatta matla'i alfajr guddi googu mooy guddi laylatul qadr yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sunu boroom tabaaraka wa taala dafa tànn bis yi bi mu leen tànnee mu tànnaat ci seen biir bisu ajjuma muy bis bi gën ci bis yi daldi tànn weer yi bi mu leen tànnee mu tànnaat ci seen biir weeru ramadaan muy weer wi gën ci weer yi bi mu tànnee weer yi ba noppi mu tànnaat bi guddi yi mu tànn ci laylatul qadar muy guddi gi gën ci guddi yi gannaaw loolu itam sunu borom tànn pàkk yi barab yi
tànn bi ci gën muy jàkka yi muy barab yi nu nekk bu demee ni bii nu ne kon nag xéewal gu màgg moo nekk ci guddi gi goo xam ne nanu ko fexee màng guddi gi gën ci guddi yi nekk ci weer wi gën ci weer yi ci pàkk bi gën ci pàkk yi te loolu nag ñu fexe ko rafetal ci mboolem luy xeetu jaamu yàlla yoo xam ne sunu borom da koy gërëm muy lu ñuy wax wala lu ñuy def mbokk yi ñu ngi dellusiwaat di santaat sunu borom bu baax tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne yàgg ñépp dana leen fi jële te kenn du ko fi mës a jële moom mi nga xam ne gannaaw bu weer wi matee sëkk moo ko def mu suux ba mel ne lu mësul a feeñ loolu nag képp ku am basiira dana ci tegtaloo ne kenn ku ne ci nun sunu borom sàkkal na ko ab dig boo xam ne du ko weesu su ca eggee faw mu jóge fi ni weer wi def lay mujj def loolu nag lu mat a bàyyi xel la ndax lépp lu mat sëkk rek ci ak wàññiku lay mujj ak manqué moom la shaahir ba di wax ne ida tamma amrun bada naqsuhu taraqab zawalan ida qiila tam lépp lu mat sëkk ba ci doomu aadama sax ni ko sunu borom binde su bind ba matee sëkk sax ba màgg yam fa mbara yam day tàmbalewaat di wàññiku su ko yëgee ak su ko yëgul ñu xam ne àdduna ak li ci nekk lépp luy jeex la ni ñu ci tege sunu bët lu fiy jóge la di gërëm sunu borom tabaaraka wa taala di ko jéggulu ci lépp loo xam ne def nañ ko ci njuumte wala sàggante waral ko wala fàtte di ko wéetal moom sunu borom tabaaraka wa taala di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy jaam bi gën a tedd di yonante bi gën a màgg gannaaw loolu mbokk yu tedd yi na ngeen maase ci xam ne weeru ramadaan wii kat jekk na ngir tàggoo sawaal itam waaj na ba jekk ngir nuyoo ramadaan nag léegi tey mu mel ne lu fi mus la jaar waaye nañu bàyyi xel ne képp koo xam ne defoon na lu baax ci weer wii ramadaan su demee dana ko seedeel képp ku def njekk dana ko seedeel ku fi def njekkar nag su demee loolu la koy seedeel kon nag nañu fexe ba yóbbaloo ci ak topp yàlla yéen mbokk yi te fexe ba dabaatal li des ci weer wi akus néew ñu dabaatal ci luñ man ci farlu bu baax a baax te tàggu weer wi nag ana nu koy tàggoo xanaa ni ko sëriñ bi tàggoo woon rek ci yaazal bushaaraati bil ayaati wa suwari li sët bi kaw niya xabdal muhsini suwari wax ko ne ko yàlla bu nu sunu borom wéetal ci yow weeru alquran di weeru njéggal wax ko ne ko aka neexoon nga dëkkam nun ba faw ñu bañ a tàggoo ndax lu baax li ñu mën a amee ci yow war cee ndokkeel képp koo xam ne sunu borom nangul na ko ci ay jaamu yàllaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag wax na ne weeru ramadaan suñu ko wooree xam ngeen ne jëf yépp jëf yu baax yi day yéeg ci sunu borom waaye moom su yéegee day taggatémbe mel na lu tag diggante asamaan ak suuf dara du ko fa mën a yëkkatee nag lu dul asakay muurum koor kon asakay muurum koor lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax ci korite gi ci gàttal nag ab àtteem lu war la farata la boo xam joo xam ne sunu borom moo ko farataal ana ci kum ko farataal képp ku ko am rek te man ko
képp koo man farata la ci yow. ana ci kum la war yow ci sa jëm bopp war na la ci sa bopp nga génneel ko sa bopp. war na la itam ci képp koo xam ne yaa ko war a dundal. ki mu war itam day fekk mu doon as gor di ab jullit. man gi itam da ci ab sart soo ko mënut wàcc na la. waaye nag soo ko ñàkkee te xam ne soo ko lebee da nga am loo ko fayee itam su boobaa dalay war. ki ñu koy génneel itam mooy ni ma ko waxee rek ki nga war a dundal muy sa doom ji nga jur ba muy doon mu kallaf ak sa ñaari waajur suñu ko amut ak sa doom ju jigéen itam ba muy am boroom kër. sa doom nag doonte day door a juddu sax dalay war ci moom. ak jaam bi nga xam ne yaa ko moom ci réew yi nga xam ne dafay am. ana ci lu ñu ko war a génn nag xanaa ci li ëpp ci li ñuy dundee ci fa ñu koy génnee. bu ko defee nag suñu réew mi danañu ko génne ci dugub ak ci ceeb, dugub bi suuna ak ceeb ak bësi ak feela ak saaño yooyu yëpp dañ ko ciy génne. ñeneen ñuy dunde leneen yu di itam dañ koy génne ci la ñuy dunde rek ba ci ñuy dunde lu mel ne fromage yëpp dañ ko ciy génne ak tàndarma. ni muy war a toll nag ni ñu ko xaymaa saa lañu wax loolu mooy tolloog 2 kilo ak genn wàll. su fekkente ne ceeb la wala yeneen yu bokkut ak dugub ak yi ma tuddoon ak nattukaay rek lañ koy nattu bu war a tolloog loolu te bañ koo peese mooy gën. ñu xam ne itam sib nañ ku ko génne gannaaw julli ga ci lu ngànt ndax dañoo bëgg ku ko génne gannaaw julli suba ca bisub korite ga te mu njëkk julli ga. su ko mujjee nag te ngànt waral ko baax na, su ko ngànt warul itam dañu koy sib waaye du ko tey wér. moom nag lu am njariñ la ndax ku ne xam na ne koor gi du ñàkk ay gàkk-gàkk yu bari yoo xam ne dañu ciy dal ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgul. yooyu yëpp nag muurum koor soo ko génnee daa bokk ci li koy far ba koor gi sell ni ñu ko bëggee yéeg dem ca sunu borom bokk ci jëf yi ñu nangu. kon wax naa àtte bi wax ki muy war muy ci boppam ak ki mu koy war ak li ñu ko war a génnee ak nu muy toll ak waxtu wu ñu ko war a génnee. képp koo xam ne nag war na ko li fekk defu ko du ko wàcc mukk boobu ma koy def te kooram itam kenn du ko nangu li fekk defu ko. kon lu mat a bàyyi xel la joxe ko ci dund boobu nag mooy gën ndax su fekkente ne yow yoroo dund bi dañuy bëgg sax nga jënd ko joxe ko. am na nag ñoo xam ne njëg gi rek la ñuy joxe waaye loolu mooy tegtal ne joxe ko ci dund bi mooy gën. suñu koy joxe itam may sa koo jox kenn nit lépp may sa koo séddale ci ay nit yu bokkul itam. ñi ñu koy jox itam mooy ñi ñu war a jox asaka rek te ñooñu alxuraan tudd na leen ñuy juróom-ñett innama sadaqaatu lil fuqaraa yi. faqiir mooy koo xam ne amul lu ko mën a dundal ren ba déwén kooku war na koo mën a jël. wal masaakiini miskin mooy koo xam ne amul lu mu mën a dunde tey sax waxuma la suba. wala amilin alayha ñi nga xam ne ñoo ciy dox di ko
laaj ka séddale ñooñu war nañ leen cee jox mën nañ leen cee jox wal muwallafati qulubuhum ñii doog a dugg ci lislaam te ñu bëgg miinal seeni xol lislaam ngir ñu gën cee sawar ñooñu danañ leen koy jox ngir miinal seen xol ba seenu gëm gën a dëgër wa fi riqaabi goreel ab jaam dis na ko ci def ndax suñu borom ku bëgg goreel ab jaam la lu bari tuyaaba la moo tax dëkk yi muy am ku jël asak goreel ci ab jaam asakay murum koor lu ñu bëgg la wal ghaarimiina ki nga xam ne itam dafa diis ak i bor ñu fayal ko ci ay borom loolu itam diis na ko ci def wa fi sabilillaahi ñi nga xam ne itam dañuy jihaad fi sabilillaahi ñu jël ñu def ko ci moom it ci fi ñu ko war a def la wabni sabili ki nga xam ne nag dafa nekk ci yoon di tukki nga xam ne xëy na sax fa mu dëkk mën nag faa bañ a aajowoo waaye ci tukki bi dana ko ci aajowoo kooku itam kuñ ko mën a jox la alxuraan ne bi muy wax asaka mu ne faridatan minallaahi asaka yi muudum ko itam farata la kon nag nañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax noonu ñu ko waxee yàlla na sunu borom defal tawféex ba ñu taxaw ci sàmmonteeg mboolem li nga xam ne dayalal nañu ko ci weer wii taxaw temm ci wormay weer wi yàlla na sunu borom boole nangul koor gi nangul ñu naafile yi maynu may mboolem jullit yépp cër bu màgg a màgg a màgg ci njëggalam ga ak ngërëmam yàlla na sunu borom boole wattu sàmm na wattu mboolem waa kër sëriñ bi ci li nga xam ne moom la wattoo alquran ju tedd ji yàlla na sunu borom boole jéggal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi